mbokk yi asalaamaaleykum mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV mbokk yi li nga gis nii mooy ziaru Daaru Saam 2026 seen bi di Gueweul Noble TV defaloon leen ci bërëb bu sell boobu di Daaru Saam nar a ànd ak njabootu Serigne Massamba Diop Sam mu mel ni mboolem taalibe fu nekk bàyyeekoo nañ fi ñëw ci bërëb bu sell bi di Daaru Saam dëkk bi nag Serigne Massamba Diop Sam moo ngi ko sañce woon di liggéey ak jaamu yàlla waaye moo ngi ko sañce woon di digal ñu nar a ànd ak vidéo bi Serigne Bassirou Diop moom Serigne Fallou Mar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu nuyu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi fi teew ñu ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp ci bis bu màgg bu tedd bi ñu nekk di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala lépp lu ñu fi ñaan rek yàlla na ko yàlla sëñ bi nangu ñu sant bu baax a baax di gërëm bu baax waaye di gërëm maas mi nga xamante ne moo yore seen bi ñu ngi koy gërëm di ko jaajëfal bu baax di ñaan yàlla sunu borom barkeel ab liggéeyam bu baax a baax a baax ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu fekkeloonu ko at yu bare bëri sant bu baax it nag taalibe yi ndax kenn amul seenu pay yàlla na leen yàlla sa borom ba sàmm ta aar leen te yokk seeni xéewal bu baax a baax bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam barke Seex Ahmad Xadim barke Seex Massamba Diop jërë ngeen jëf jërë ngeen jëfati tubaarkàlla kandi fandereer te dégg Seex Massamba Diop xamal ni Sëriñ Massamba Diop Sam sigil na xeet wi sant Diop askan wu ñëpp ànd la ba tax ñu naw ku sant Diop jëfal na yàlla sun borom ci waawi Ahmadul Xadim te xam ne ruuy yàllaay borom jaaraama Seex Massamba Diop ki jar di sopp moo di kii mbaa muy sax ku mel ni kii ku weesu kii di wut keneen kaccoor bu rëy nga nang ko tuub